asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci loo xam ne jàpp nañ ne dina amal njariñ ñenn ñi soo seetloo maa ngi tiim groupe bi tiim numéro yi xanaa rek man maa aj yenn numéro yi parce que bañ numéro jàmbur yi feeñ soo demoon ci whatsapp am na benn cercle bu nekk ci kaw noonu soo tiimee sa groupe yi sa numéro yi am na benn cercle bi ñu bari seet numéro rek lañ ciy def su ma bindee turu kenn su fekkee maa ngi ko enregistré whatsapp day ñëw waaye loolu rek du njariñam su fekkee dañ ma envoyé benn document wala benn texte ci groupe bi xamatuma ban groupe la wala bañ ko envoyé léegi yàgg na damay xool benn baat bu ma fàttaliku ci biir texte bi rek ma bind ko fii dafay ñëw masalan ma bind musulman gisoo avant ma yàggale damay indil yëpp texte yi nga xam ne dañuy bind xëy na baat boobu su ko defee ma seet ko foofu ci lay gën a yombee gisoo dama ko souligner li nga bind ñooyu mi ngi mu souligner ni jaune su ko defee su fekkee texte bi laa soxla woon ma jël ko gisoo amaat na fii mooy kii ma envoyé ni gisoo musulman wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu balaa boobu ñu leen di ñaan ngeen dem ci sunu chaîne YouTube boobu di Wolof Fall TV ngeen abonné ca